salaamaaleykum sunu mbokk internet yi ñu ngi leen di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu gi ñu teewlu fii ci inforemi.com tey nag ñëw nañ fii ci Almadies seet si waat jëmm ji di Serigne Lémou Serigne Lémou ginnaaw bi ñu nuyoo rek lay bàyyi nga nuyu suñu mbokk internet yi di la jaajëfal ci dalal gi ngi dalal fii sa kër ci Almadies. jërëjëf ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Babacar suñu wëllëre Baye Sidi sëñ Cheikh ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Serigne Lémou tey bëggoon nañoo waxtaan ci point bu am solo muy ci wàllum cat. suñu waxee cat soxal na nit ñi te mu doon lu naqaree mucc et puis lu naqaree faj nit ñi daanaka bari na sëriñ su ne mën nañ koo faj waaye naqari naa tàggool sëñ Lémou nan ngay dindee cat ci nit ba mu set wicc. waaw cat moom bari na nit ñu nekk ci ay gàllankoor wala nga nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci tawat di la sonal lool te li leen ko tege du lenn lu dul cat. ñu ci ëpp nag ci doomu aadama yi dañ koo xeeb wala ñu ñàkkal ko fayda wala ñu bañ koo bàyyi xel te mag ñi daanan wax naan cat bu rëyul semmal te noonu yi la demee kon loolu mat a bàyyi xel la ndax doomu aadama yi dañoo wuute ndax nit ñi da cee am ci biir nit ñi seenu làmmañ cat la lépp luñ tudd rek daanaka cat dugg na maanaam ci misaal ni la ko mën a waxee ñu tudd sa étage bu rafet bi wala kër gu rafet gi wala diw de magasin ba ni mu feese wala diw de léegi daa bari xaalis bu ko defee cat jàpp la nga dem ba sa kër gi nga xam te nii catu nan la ci nga dem ba koy teele wala nga dem ba jaay ko sax nekk ci ay jafe-jafe wala bu dee oto bi sa oto bu rafet bi nga dem ba oto bi nga ci def ay sog yu bari maanaam wala nga ci loo yor rek def ko ci dépannage oto wala bu dee magasin bi it nga dem ba nekk ci ay jafe-jafe di jógoo ko daanu na magasin ba meloon dootu ko mel yu mel noonu bari na lu ñu ci mën a lim waaye cat da koy def tudd sa dara bi rek fekk làmmañ wa dafa am cat jàpp la nga nekk ci ay jafe-jafe ba ci nit ñi sax nga gis nit mu ponkal mu rëy nga daa ñëw di ko tooñ donte da koy tooñ sax fekk làmmañam dafa am cat diw de dafa am da nga am yaram léegi mu jaare fa di jeex daanaka di ay tawat di ko dal mu dem ba dootul mën a am yaram cat it day def loolu wala diw dafa rafet de mu dem ba mu yàgg nam meloon melatul ko taar ba melatul noonu loolu cat da koy def nga am ku ko gis danaan diw de ni nga rafete woon fekk cat rek ko jàpp mais am mititu biir wala mititu bopp wala yooyu yëpp di ko sonal fekk cat rek moo ko jàpp cat nag ni ma ko waxee rek nit ñi dañoo wuute ndax am na ñoom ne seen làmmañ mooy cat am ñoom seen bët mooy cat làmmañ yu garaaw am ñoom ne seen làmmañ garaawut waaye seen bët lu mu ne tegg rek ba yéem ko rek cat dugg na moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ci sindi naan wa kun may sallana min sarri si asadin wax sarri fa min wa sarri ayni yàllaahu yàlla mutal ñu ci ay gémmañ ak ayu bët kon loolu day firndeel ni cat lu am la te sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan mu gisee lu gën a gaaw ndogal dama naan cat lay doon kon cat lu am loolu lu am la lu wér la. mu mel ne bët bi ne kon bu naqaree mucc lay doon ndax làmmiñ sax bu nit ki waxut mën nga ne mën na laa bañ a cat waaye bët moom nit mënut a génn te nit ñi duñ ko xool wala nga yor sa oto te nit ñi duñ ko xool wala nga tabax sa kër te nit ñi duñ ko xool. waaw moom it ni nga ko waxee rek bu bët bi lu garaaw la ndax lépp lu mu ni tegg ba yéem ko rek cat dugg na waaye li wértu wóor mu li am solo mooy nga fexe ba aar sa bopp ba mën a mucc ci ñaar yëpp waaw boo mënee mucc ci ñaar yëpp mooy gën ndax cat looy bët rek li koy gàllankoor dafa bari li indi cat dafa bari. am na fa neen fa ko Sëriñ Tuubaa di waxaat naan wa kullu saamitin wa kullu naatixi wa kullu maarixin wa kullu taarixi di wax yàlla muccal ñu ci lépp luy wax wala luy noppi wala luy dox wala luy naaw kon cat ke li am solo mooy nga fexe ba aaru ci yàlla mën la cee muccal loolu nag am nañ ci ay tegtal yoom te buñ la ko defalee bu soobee suñu borom yàlla dana dindi cat ci yow ndax buñ fekkee dañ laa xoolal ba xam ne yow cat dafa nekk ci yow wala ñu xool xam ne kii cat nekkul ci moom bu mu ci mënti doon dañ koy xool ba noppi waaye bu ñu xoolee bi may njëkkee buñ la xoolalee ba xam ne yow cat nekkul ci yow waaye ba ngaa bëgg a wattandi ko cat moom daa am yoon wu ñu fiy jaare pour saafara ko. kon mën nga defal nit loo xam ne si boo ko defalee cat bi ci moom daal. waaw moom laa lay expliqué nii sax bu fekkee da nga koo bëgg a wattandiku ñu xoolal la ba xam ne yow amoo cat nga bëgg koo wattandiku am na turu yàlla boobu ñu ne alxaafis moom la koy liggéeyee mooy firi wattu waaw boole kook aaya bi yàlla naan sallallahu alayhi wa sallam bu la doomu aadama yëpp wanoon ginnaaw teewul naa la wàccee yu lay aar ak yu lay wattu muy fa in aradu fa ma arsalnaaka alayhim xafisan moom lañ koy boole liggéeyal la ko bu soobee su borom mun la ko defalelee
yàlla dina la wattandul cat kenn du mën ci yow dara ak cat gu mu mënti doon nag. bu dee dañoo xool nag ba xam ne yow mi cat dafa nekk ci yow nga bëgg mu génn ci yow ba dañ te dootu la jàpp boobu it ñu ngi koy liggéeyee tur yàlla bi wax aljabbaar waaw boole ko lamma jaakumu asihrun haza wala yuflihu sahirun noonu lañ koy booleel génne ci xanaa xaatim bi mu àndal ak yi ca wér a wérd ak yi nga xam te ni war na cee ànd yëpp waaye bu ñu la ko defalee yàlla dina génne cat googu ci yow te dootu la jàpp mukk waaw cat dootu la jàpp mukk waaw kon loolu bu dee ñaar yooyu bu dee dañ koo xool xam ne nekkul ci yow faaw nga lis xaaral waaw faaw ñu xool ko bu nekkul ci yow ñu fexe ne ba mu du la laal fenn bu fekkee dafay nekk ci yow ñu fexe ba mu deñ te lépp génnul turu yàlla ak alquran loolu daal ci la ñuy liggéeyee cat Serigne Cheikh waaw nga xam te si noonu daal la demee. kon daal sëñ Lému su ma déggee sa wax mooy cat gi kim dalagut ak kim dal ba pare ñaar yëpp bu mu ci mën a doon bu ñëwee ci yow mën nga koo dindi ba mu set wicc ak kee nga aaral ko ba du dal ci kaw. waaw ñaar yooyu yëpp moom bu mu ci mënti doon rek incha allah nii la ñu ko waxee noonu lañ koy liggéeyee bu ci nekk ak yoon lañ koy liggéeyee ndax cat na lu dafa xaw a yéeme lool te dafa sew mais li am solo mooy aar sa bopp ba moytandiku ko rek moo ci am solo ndax bari na ñoom te ni lu ñu yaakaar mu tas lépp loo am te ni yaakaar nañ ko rek mu tas cat da koy def cat day jàpp ni ba loo yaakaar rek mu tas loolu nag rab it dina ko def waaye tamit leen it dina ko def mooy léeg-léeg nit ki biddiw bi muy bokk wala tabian bi muy bokk ci position jant bi daa am fu muy toll jamono jooju loo fa yaakaar day tas wala position weer bi jamono jooju loo fa yaakaar day tas boobu it am na ci yoonoon te ni fekkee xam na ni looloo ko waral dan am na yoonoon mën la ko defalee incha allah rabbi lépp loo yaakaar rek di nga ci jot bu dee rab a ko waral bu am na lom te mën la ko defalee lépp loo yaakaar di nga ko jot bu dee tamit cat a ko waral it c'est la même chose bu soobee sama na génne cat gi ba mu denc yow ba lépp loo yaakaar te jot ko waaye lu ci ëpp nag ci nit ñi tey dina ko waral mooy ñi ngay siqal ñoo waxatul dëgg waaw ñi ngay siqal ñoo waxatul dëgg loolu ñooy war moo naan wax lu leer nañ ba nga ni kii li mu wax moom nar da koy def nar na ko waaye nga ñëw mu teg ci ay war lu ci ëpp nag ci nit ñi loolu la waaye ñun balaa ñëw siq kenn ñaan dañ koy xool ba xam lan moo ko waral ñu doog caa mën a jublu ñaanal la. kon xanaa buñ seetloo da ngay gis ay commerçant léeg-léeg wala nga gis ku am xaalis ba mu yàgg mu jékki-jékki daanu xanaa ñooñu mën nañ leen a tudde neen cata leen jàpp. bari na ci lool nag bari na ci ñoom te nii bàyyi seen bopp noonu cat jàpp leen ni ma ko waxee léegi rek waaye nit ku amee cat ñëw ca place ba tudd ko wala tudd sa oto bi wala tudd kër ga wala tudd sa nangam bi wala tudd ni da ngaa bari xaalis léegi cat jàpp la nit ñi nag am na ci ñoom te nii xam nañ ni am nañ cat. nga am koy jëfee bu ci nekk ni nga koy jëfee boo ko defee rek ci kàttanu suñu borom yàlla dina dindi tawal jooju moo xam ne gaaw yéeg sa bopp moo xam sa ndox dafa oyof moo xam sa ndox néew moo xam da ngaa mënatu dara ci sa soxna moo xam da ngaa bëgg mu gën a am kartan. moom da koy dindi ba mu set wala rek heure booy jaxasoog sa soxna da ngay naan garab bi. waaw moom garab yi moom dañ la koy jox buñ la ko xasee jox ba pare ba nga def ko ni la ko waxee nga ilaa yawmi diin noonu lay mel ndax ñaan gu nangu rawat na nga teg ko ci lu neex yàlla bu nangoo rek jeex na waaw day def ilaa yawmi diin waaw bari nañ lool sax ndax li ci ëpp seenub liggéey sax foofu la jëm ndax fu ci nekk rek ci bitim réew am na ñun fay yóbbul ay liggéey yoom tas nii dañ koo séq ak doomu aadama yi nga xam te ni doo nekk bitim réew ñoom lañ ko séqal waaye li wërtu wóor daal mooy bu dee xool nañ ko xam ne yi moo ko waral buñ la ko defalee ci kàttan su borom yàlla muccal la ci am na ci weneen yoon noom tas nii tamit ñu ngi koy liggéey yaa xaadiru waaw boole ko garabu daqaar moom it buñ ko defee boole ko yaxruju min butuniha sarabun muxtalifun alwanuhu fii sifaun linnaas nga xam ni aay boobu li mën a faj bari na moom lañ koy booleel moom tamit ngir liggéeyal ci nit ci wàllu kartan wàllu ngóora wàllu lu gën a dëgëral kii yam nga xam te ni mën nañ ci yokk sax awra maanaam fekkee yow sa awra dafa gàtt buñ la ko defalee insha allah rabbi yàlla la defal tawféex dina gën a kii bu soobee suñu borom ci lépp génnul aay beeg turi yàlla ndax ñun lépp loolu la ñuy liggéeyee ndax lépp lay wër mu ngi ci turi yàlla mu ngi ci alxuraan wax naa la ko léegi jarul ma ciy dellusiwaat waaye lépp lay wër rek génnul yooyu xanaa leen sunguf ak reen ak yooyu te wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma baatila la yàlla wax bind naa ci kaw asamaan ak ci biir suuf yoom te ni yëpp am njariñ bindu ma dara ci kaw asamaan ak ci biir suuf loom te ni amul njariñ waaw li garabu ngóor bi baa seeru
déedéet bu ci nekk rek ak nit ki ndax yow buñ ko xoolee ba xam ni kii yàlla dogal na ndax bala buñ ko xoolee bu fekkee dafa aajowoo ay sarax dañuy génne ay sarax dafa la liggéey bu fekkee léeg-léeg na nga xool ko du aajowoo sarax moo tax mu ngi dépendre ci nit ki rek. macha allah sëriñ Lem xam naa waxtu bi dem nañu waaye nag mënumaa toog ba jug te laaju ma la ci mbirum actualité élection yi ñuy jëm ku ne xam ne ni fi ne nii mbër yaa ngi cay bëgg a dem en tant que sëriñ nga nekk ci réew mi ban jàngat nga ci gis. man daal li ma ci wax mooy ñu ñaan yàlla def ci jàmm yàlla def jàmm ci réew mi muy élection yi ñu ngi koy séntu yàlla na ci yàlla def jàmm ku yàlla jox nga xam ne yàlla la jox ndax nguur yàlla koy joxe rabbi ixfir lii wahab lii mulkan laa yanbaxi li ahadin min baxdi innaka antal wahab loolu sax am nañu ci liggéeyal ko am te ni dafa soxla nguur wala mu soxla doon kilifa fa muy liggéeyee loolu am nañu ci liggéeyal nit ngir yàlla may ko loola waaye lu mënti doon daal mooy nan ànd ko dal. loolu sax moo tax ma la koy laaj tey candidat yi ko la ci seet si woon fekk sëñ Lem. waaw loolu moom mooy li ma la wax léegi nii rek damaa jëlee sax ci candidat yi waaye nit ko am te ni da ngay nekk ci barab di fa liggéey te bëgg sa garaat yokk ak lu mu mënti doon ndax ñun nekkuloon fi waa politiciens yi wala candidat yi ñun doomu aadama yi rek lañ fi nekkal ñëpp waaye lépp lu waaye di yëngu te bëgg ci doon kilifa mooy ci aaya bi ñu la wax léegi nii buñ la ko defee boole ko wahab tur yàlla bu ne wahab bu soobee suñu borom yàlla dina la defal loola ca barab ba ngay liggéey nga doon fa kilifa gu mag te la ngay yóotu muy nguur ak lu mu mënti doon muy président lépp lu mu mënti doon yàlla dina ko teg sa loxo waaw ci mbër yeeg yooyu yëpp tamit nag ñu ngi ñaan yàlla defal leen ndam defal leen jàmm ndax dara génn ci Sénégal nag dañuy ñaan yàlla ñëpp ànd ak teey ak kii ndax yàlla kenn rek la mën a jox ndam wala ndam bañ a am waaw kon nag ku yàlla jox ndam nga xam ne yàlla moom la jox ndam ku yàlla joxul ndam nga muñ xam ne ëllëg mën ngaa am ndam bu ngeen ñaan ñëpp a ci bokk yéen nga xam ni la ko yàlla bëggee ñun daal foofu lañ ci yemale suñu kàddu sëñ Cheikh di wax ni ñu ngi leen di sant bu baax a baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.